sama jëkkër buy sekk ak man en plein acte il faut que muy tux yamba pour mën a nekk. Ça fait 2 ans bi ma marié ak léegi man nag si kër gu mag laa nekk yàlla dogal na amaguma doom. Avant nag may marié ak sama jëkkër xaw ma ne woon benn yoon day tux yamba bi ma duggee si sëy bi laa koy doog a yëg. wax naa ba sonn sama jëkkër nee na arrêté wul bu doon loolu lekk ñu mën a wax au début daanaka premier jour bi nga xam ne sama jëkkër da doon yegg sama kaw bés boobu dong la sama jëkkër yegg si sama kaw sans tux yamba. te vraiment à chaque fois sama jëkkër dafay rouler benn yamba téy ko bu fekkee dañoo dafa war a yegg sama kaw et tout tey taal dugal si gémmiñam doog a def quoi que ce soit. mu nekk situation boo xamante ne c'est juste ingérable te xaw ma fan laa koy waxee ci àdduna. wax naa ba sonn mu ne bu deful nii du yëg boppam des fois day wax ba man mii ci sama jëmu boppam daf may proposer. des fois damay toog sax di jooy bu ñëwee mel ni daf may mettital naan maa yow yamba ay plante la ay affaire naturelle la sonn naa loolu. te moom jëlu sax ampleur bi daf may gis may jooy mais daf koy prendre à la légère ma soxla woon ci nag ay conseils.